Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. yéen a ngi gis noonu départ Franc mooy waaj a départ noonu gis nga gars yi ñu ngi noonu di gis seen xorom yeeg ñoom seen lisaan wala parcelle yi ko fi ba léegi ñoo ngi fii buntu kër Franc ndeysaan gis nañ Modou Xarañ Lo ñëw na léegi nii ba dugg ci biir war a soutenir kii nga xamante ne ni moom moo di Franc te xam nañ ne Franc léegi tey incha allah mu génn mën a dem fële de arène nationale jàkkaarloo ak kii nga xamante ne moom mooy Ama Baldé ndeysaan lii fii tey buntu kër Franc macha allah ndeysaan mbëri yëpp 100% parcelle bi ñëpp gis nañ leen fii. ñu ñëw taxaw seen mbër taxaw ki nga xamante ne moom mooy Franc parce que lamb ji nekkul lamb joo xamante ne ni wax dëgg fa yàlla na lamb bu nar a yomb la ci Franc waaye nekkul lamb ju nar a yomb ci kii li nga xamante ne moom mooy Ama Baldé ñoom ñaari ay xale lañ xale yoo xamante ne ni wax dëgg fa yàlla ku nekk def nga sa palmarès ci lamb bëri nga ak say morom bëri nga ak say ñi nga xamante ni ñoo la mag yàlla may la ci ay victoire tey nag ñoom ñaar ñu nar a daje Ama Baldé nga xamante ne ni jaar na fii nga xamante ne moom mooy Parcelles Assainies kum fi mujjee bëreel muy kii di Modou Xarañ Lo mu nekkoon combat royal combat boo nga xamante ne nii sénégalais ñëpp a ko doon xaar yàlla def Modou Lo
am ndam ci kawam mu duggaat Parcelles nag laajtewaat fi beneen mbër muy Franc tey nag yàlla rek moo xam kan mooy daan si ñoom ñaar parce que nekk nañ ay xale yu am jom ñoom ñaar nekk nañ ay mbër ñoo xamante ni ku nekk li ma wax sànq rek def nga sa palmarès ci làmb nag dafa nekk loo xamante ne nii ku nekk mën nga wax say avis wante ñoom ñaari mbër yi bu ñu xasee ba dugg ci biir géew bi foofu mën nañ leen bàyyi rek ñu def li nga xamante ne nii loolu mooy làmb parce que Serigne Cheikh am ñu nga xamante ne nii ñoom ñoo def chronique ci làmb ku nekk wax nga sa gis-gis ci Ama Baldé wax nga sa gis-gis kii nga xamante ne nii moom mooy Franc wante tey lay lépp di leer incha allah fii ak ay waxtu ci kanam rek di ngeen xam Ama Baldé ak Franc kan moo mën ak kan mooy daan ndaxte làmb la te làmb la joo xamante ne làmb bu nar a neex la nag waa Alburax tëgg ko te làmb ji nag loo ci xamul Parcelles tey dafa am mbër yu bëri nga xamante ne ñoom ñoo fi war a bëri parce que boo xoolee soq bu ndaw mi nga xamante ni moom waa Pikine la dafa war a am na combat ak ki nga xamante ni benn ndaw bu nekk fii nii Parcelles war a bëre ak moom ak fële nga xamante ni moom mooy Cambérène am na ko fa war a bëre te ñoom yëpp daanaka Parcelles bi la nga xamante ni moom Parcelles la lamb ju nar a neex lamb la yoo xamante ni tey dafa nar a neex waa jàmm gën tamit ñoom ñu ngi waajal ki nga xamante ne nii moom mooy Liss Ndiago waa Medina ñu ngi waajal ki nga xamante ne nii moom mooy seen mbër ñoom it lépp mi nga xamante ne tey nag journée la boo xamante ne ni wax dëgg fa yàlla histoire la ci lamb parce que combat yu ñu si tëgg du ay combat yu ndaw Baye Ndiaye Alburax ak Aziz Ndiaye Modou Lo ngi noonu Modou Lo mu ngi noonu def na lu muy def li ba pare ngi génnaat di ñibbi Modou Lo ngi noonu mu ngi noonu def na lu muy def li ba pare di génnaat Modou Xarañ Lo mu ngi noonu Modou Lo ngi noonu di dem Modou Lo ngi noonu di dem Modou Lo mu ngi noonu di dem mu ngi noonu dugg si otom Modou Lo ngi noonu dugg si otom di dem Modou Lo ngi noonu dugg si otom di dem ñëw na waxtaan ak Franc gis digganteem ak Franc ba pare ndeysaan noonu duggaat si otom di dem di ñibbi Ima day dem stade ci kanam wala muy delluwaat këram kooku mooy Modou Xarañ Lo ndeysaan ñëw na def li muy def li ba pare. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.